أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي. bokk ñi topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen te ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm. bokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci waxtaan al istixaara ci suñu xam-xam bu gàtt, ndax bokk na ci solos nit ñi. Listixaar nag lu baat boo xam ne baat bu ñuy for la, ndax baat la bopp ay xadiis yu bare bare da cee rot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci, daa ko digle, daa ko jëfandikoo. moo tax man nga ni boo koy xaaj dangay wax ne listixaar ñaar la. benn bi nga ne listixaaru sunna bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daa def, ak listixaar beneen bi nga xam ne ci listixaar googee lañ ko jukkee, wala boo nga ne lañ ko déggee, ndax saxaaba yi ñoo ko njëkke. ñu gën koo xam ci yi sëriñ si def muy listixaar bi nga xam ne dangay tëdd, danga koy def tëdd ngir yàlla wan la dara. bu dee listixaaru sunna nag moom danga koy def, mel na ni nag moo gën a jafe, ndax day laaj xol bu laab. ndax li tax nga mën a seet sa xol na nga doon ñaan borom bi nangu na ko wala déet fi saase loolu xol bu laab moo la ko may. jamono Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, ragal giñ daa ragal yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miñ nekkaloon, nga xam ne da leen daan wan borom bi bu wér-wér. looloo taxoon ñoom xañ na di ko def, di ko làmb, di ko daj jafe nekkutoon lu jafe ci ñoom. waaye nag bala ñoo jàll, bu ñuy wax baatu listixaar ma tey mooy tànnloo rek. yaari mbire ngi nii, xamoo bu ca gën, nga bëgg a tànn benn ba, ñaan yàlla mu jubale la ca ba ca gën. loolu mooy listixaar. loolu mooy it seet ngir xam. waaye loolu buñ koy jàng ci xadis yu bari, bokk na ci bii nga xam ne Jaabir ibnu Abdallah radiyallahu anhu moo ko solo. mu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna al-istixaara fi l-umuuri kulliha. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu daa digal wala dañu daa jàngal listixaar ci mbir mu mën a doon, bépp mbir. kama yuallimuna suura min al-Qur'an, ni ñu daan jàngale alxuraan ñu koy mokkal, noonu ñu daan jàngale, ñu daan def listixaar ci mbir yépp. moo tax mu ne yaqulu ida hamma ahadukum bil amri fala yarka rakaatayni min gayri farida. ku amati yitti ci yéen ju ko ñor, day julli yaari rakka yu bokkut ak rakkay farata, maanaam na naafila rek. bu naafila ba noppi suma li yaqul mu wax ñaan gi muy ñaan, allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika. moo yow yàlla, maa ngi lay tànnloo ci sa xam-xam, maa ngi sàkku kattan ci sa kattan, wa asaluka min fadlika al azim, maa ngi lay ñaanit ci sa ngëneel lu rëy li. fa innaka naka yow taqdir, yow rek yaa am kattan, wala aqdir awma kattan de. wa taalam, te yow rek yaa xam, wala alam xawma dara de. wa anta allamul ghuyub, te yow képp yaa xam mboolem li nëbbu lépp. allahuma kon yow yàlla, in kunta taalam, kon xam nga ne haazal amr, mbir mii jaaxal ma te ma koy sàkku ci yow, su dee baax na ci man xam nga ko, bu dee baax na ci sama diina xam nga ko, bu dee
mooy fii diini wa maashi wa aqibatu amri, ci sama dund wala ci sama jeexital yépp xam nga ko. kon maa ngi tëbbu ci sa kattan nga yombalal ma ko, su fekkee lu baax la nga barkeelal ma ko. wa in kunta ta'lamu anna hadha al amra sharrun lii, te xam nga ne mbir mi ma bëgg a jubkat ndax ab safaan la, bu dee ab safaan la wala mu ne ab safaan ci sama gëm yàlla, fii diini wa maashi wa aqibatu amri, wala ci sama dund wala ci sama mujj, kon nanga ko wëlbati ko samam xel, te moom it nga wëlbati ko ci man. kon ci tënk rek loolu mooy ñaanuk listixaar. loolu mooy listixaar bi nga xam ne Nabi sallallahu alayhi wasallam daana ko def. listixaar bii nag liñ ciy dégge mooy kon mooy nekkate listixaar mooy ñaan ak ñaan la rek. ba tey kon nekkate listixaar mooy nga bëgg a jub mbir, yàlla leeralal la ca nga mën a daw mbir moomee bu dee ab safaan la, mooy min jumlatil xadar fa yafirru al mar'u bihi min xadarillah ila xadarillah. kon loolu mënees na ko ci dégge. kon listixaar bii nag li tax mu jafe ndax danga koy nemmiku ci sab xol. bu fekkee mbir moomee nga jub, maanaam lu baax la, sab xol da koy nangu, sam xel jug jëm ca. loolu bokk na ci màndarga yi, mooy al i'timad ala raxati al qalbi ba'da al istixaara. kon li mooy listixaar sunna. istixaar nag bokk na ci li dimbali jaam bi ci ak dundam, bokk na ci li koy dimbali it ay rëcc yu muy dugg, wala ay njuumte yu muy dugg, wala ay jafe-jafe yu muy dugg wàññiku. ndax bu fekkee lépp lu muy def mu leer ko soog caa dugg, kon la muy juum du bari. waaye gannaaw listixaar boobee nag liñ gën a miin fii mooy istixaar maanaam ya nga xam ne danga koy jàng, maanaam ngay bàyyi bay tëdd def ko, tëdd yàlla misaal la ko ci nelaw. ba tey loolu génnul listixaar sunna, te mooy istixaar al manamiya nga xam ne ñu ko tibbe ci listixaar sunna bi, ndax saxaaba yi daanañ ko def. jële nañ ko ci Abdallah ibn Umar, comme daa ñaan borom bi subhanahu wa taala mu won ko waajuram Umar ibn al-Khattab, ba wan ko lam ko wan, mu gis la ko yàlla wan, ak yeneeni saxaaba yu baree bari ak yeneeni nitik yàlla yu baree bare. listixaar bii nag bokk na ci liñ gën a xam di ko jëfandikoo fii, ñu tudd ay sëriñi ñaan wala yu mel noonu. nga koy def wala nga koy deflu boo bëggee dugg ci mbir, ñu xoolal la ko, defal bul def, wala sarax yaa ca war nangam ak nangam. loolu nag benn bi aw yoon la ci koo xam ne bëgg ngaa listixaar say mbir, nga jàpp ko. boo demee bay bëgg a tëdd nga julli ñaari rakka. soo defee ñaari rakka boo noppee nga jàng ñaan gi, mooy allahumma rabbi ibrahim wa ismail wa musa wa ishaq wa yaqub wa isa wa rabbi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladi qaddastahu taqdisan wa rabbi jibril alayhi salam wa rabbi mikail wa israfil wa munazzilu tawrata wal injil wa zaburi wal furqan arini fi manami haza mooy wan ma ci samay nelaw yi may bëgg a nelaw. fii ngay nag ngay ñaane sa soxla, bu dee looy seet looy bëgg xam nga laaj ko. bu fekkee lu mbir moo bëgg dugg la nga laaj ko. hada ma tara fi l xayri wal baraka. soo noppee nag nga jeexale ko qaala nabba'ani al alim al xabir. wala neexee nga def ko juróom-ñaari yoon, gën gànneew wala téeméer yoon baax na. nga daal di tëdd nag di baamu baat bi yaa xabiru ba nelaw yi gañ la. ñaare soo ko defee ci gént googee nag yàlla dana la ca wan ñaare la nga doon laaj
boo ko defee benn yoon boo ko gisul boo ko defaatee wala nga ko def ñetti yoon incha allah yàlla dana la ko wan. listixaar maanaam ya moom it li tax mu xaw a jafe tuuti mooy day laaj nga xam gént. yàlla def na nag ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi wala ñuy topp TikTok bi yaakaar naa bari na ay tegtali gént yu ma ci joxe yoo xam ne bu fekkee ku ko yàgg topp yàlla dana def mu xam dara ci gént, kon bokk na ci li koy dimbali. kon mel na ni dana bokk ci li koy dimbali ndax listixaar léeg-léeg ñu wax la lu leer loo xam ne jur jar taawil, waaye li ci ëpp nag ñaara taawil lay doon. listixaar nag mag ñi daawuñ bàyyi dara, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jànge woon ci lépp lañ daan def listixaar. buñ daan dugg ci soxna dañ ko daa listixaar. buñ daa may nit boroom kër jëkkër ji dañ ko daa listixaar. ndax bari na sëy yoo xam ne maanaa tàggoo yu bare bari yu ci ëpp ñàkk seet wala ñàkk listixaar bu wér moo koy indi ndax ñaare ak déggoo day am ci nit, ak déggoo day am. yaakaar naa joxe naa ci bari xissa yoo xam ne wala bokk ay leeral yoo xam ne ci diggante yaar yuy ànd bu dee lu baax la joxe nañ ci misaal yu bari, bu dee ab safaan la it kazalika joxe nañ ci misaal yu bare bari. bu dee listixaar tukki tamit mag ñi fu masaana dem dañ daa def listixaar tukki. bu fekkee yable na ñu dem, bu fekkee yablewut ñu toog xaaraat ak yu mel noonu yu bare bari. ndax dem ci tukki boo xam ne danga ci ñàkk sa xaalis, ñàkk ci sa alal, dépassé ci ay millions te mënoo cee ñaan, mënoo cee def listixaar laata ngay jóg ndax am na saraxandit nga dem ba ci digg yoon mu am ci ay gàllankoor wala am ci jafe-jafe, yooyu mën naa ñàkk. kon ku koy faral di listixaar boo jugee bala ngaa dugg ci dara def ko, ñaare li ngay juum wala say jafe-jafe du bari. yu mel noonu day am na ko masa bëgg a tukki ñu listixaaral ko, ñu ne ko kat yow sa tukki bi toog a gën, waaye teewut ba mu demee it mel na ne diir ba mu fay def mënu fa am dara ba dafa mujj ñibbi si waat. kon yu mel noonu day am. bu dee lu mel nit ànd di liggéey, yooyu dañ ko war di listixaar di ko xool ndax doomu aadama dafa lëndëm te ñaare bu dee listixaar yu bare bare yàlla mën na la ko wan, ndax yàlla mooy borom baatin te lum la ci wan rek muy lu wér. bu dee lu mel ne ku tawat, bokk na ci li dimbali nit ki mu xam tawat ji lu ko sabab, te loolu listixaar bokk na ci li koy dimbali wala seet. ndax soo ko deful rek lu mel noonu li ci gën a bari ab làmbatu dong ngay def. bokk na ci façon listixaar bu ma maye woon, yaakaar naa ñu bare bari gis nañ ko, muy faman xaafa min muusin janafan. ñaare bu fekkee ko xam ne feebar bi mu am ci jaaxle lool ndax tawati docteur koy faj wala tawati sëriñ la koy faj, te loolu bokk na ci li sonal nit ñi. bu fekkoon da ngay xam ne tawat docteur la nga jabal ci ñoom ñu faj la, wala nga xam ne nii ab sëriñ la koy faj nga jabal ci ñoom ñu faj la, da ngay daal di am punt. léegi nag su ko defee boo bindee laaye boobu teg ci sama feebar bi maa ngi laaj ba xam ku koy saafara, ñaare soo ko bindee ci koy ñeganaayu ko rek boo tëddee guddi daal la misaal. bu fekkee docteur la nga gis këru docteur, bu dee sëriñ la nga gis ci sëriñ, mooy fa man xaafa min muusin janafan. bu dee loolu sëriñ bi nga xam ne day ñaan wala sëriñ bi nga xam ne day faj, moom it bu fekkee eggul ci kaso wala eggul ci yenn martaba yi di xam, am na ci yenn tawat yoo xam ne bu tëbee tam dugg ci rek moom ci boppam mën na koy dindi ay gàllankoor wala mi ni gàllankoor ak njabootam. te yu mel noonu day dal yu bare bari sëriñ si. mel na ni nag mucc ci yombut, ndax mën nga xeeb tawat fekk boobu du diis a diis la, du doy waar la. boo ca duggee rek mën nga ca indi am ay jafe-jafe.
moo tax listixaar gi nga koy listixaar nag dana bokk ci li lay dimbali bu fekkee yow danga ko attan nga xam ko, bu fekkee doo ko attan it nga teel ca génn. moom it joxe naa ci ay misaal yu bare bari ci gént. bu dee barab ba ngay dëkk, moo xam terrain bi ngay jënd la, moo xam kër gi ngay tabax wala kër gi nga tabax mën a bëgg caa dëkk, loolu it nga listixaar ko am na ci solo lool, ndax bari na ci barab yoo xam ne ay jinne ci dëkk wala ay rab wala xeet yu deme noonu, wala barab yoo xam ne dafa mas a am xëccoo ay liggéey ñu def ko fa, te yooyu yëpp mën naa gàllankoor doomu aadama. loolu lu nit ñi du dund la. mën nga dëkk kër goo xam ne fi mu ne da ngay wàññi ko rek, sa njaboot dañuy wàññi ko bët bu set, wala at mu ne kenn faatu, at mu ne kenn faatu, fekk booba ay gàllankoor yi ne ca kër ga la, xamoo ko wala toctaloo ko nga dem rek dëkk. man ngaa dëkk ci kër goo xam ne fi mu ne sa alal jëpp day yàqu, waaw fekk booba barab bala moo la koy sabab. ba tey mën ngaa dëkk ci kër goo xam ne sa wërsëg wépp day daal di dolliku. kon moo tax yu mel noonu ngay listixaar soog caa dugg, da ca am solo. mel noonu jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ndaw soo xam ne ñëwoon na laaj ko yonent bi, mu ne ko man kat kër gii ma dëkk boobu ba tey sama njaboot dañuy wàññi ko rek, daanaka at mu ne ma am ko faatu. yonent bi dane ko génnal foofu bàyyi ko, waaw dane ko génnal barab boobu bàyyi ko, waaw da'iha talidatan. kon loolu firnde la ci. kon ba tey bokk na ci kuy liy dimbali nit ki mu xam, wala kuy dimbali kiy ñaan, wala kuy faj, wala yu mel noonu, jafe-jafe yi nit ki di dund, xam ne doo tëb rek jox ko garab. xam ne nag am na ci yoo xam ne boo waxtaanee nit ki xam ko, wala boo ko gisee rek léegi la yàlla may nga xam ko, waaye li ci gën a bari nag nga def ko listixaar ba xam yan gàllankoor ko gàllankoor nga soog koo jox garab. bokk na ci li lay dimbali, moo xam jafe-jafe yu muy dund la, moo xam ku tëju la, moo xam ku umb la, ak lu mën a doon, boo ko xoolee ba xam gàllankoore da ngay daal di am bunt. kon listixaar mel na ni dana am kuy laaj ndax listixaar ak seet ñoo bokk. waaw mën nga ne listixaar day seet sax ci biir listixaar la dugg, waaye li leen wutale rek xañ na jumtukaay ya nga koy defee ak na nga koy déggee. ndax listixaar mooy yaari mbir ngi nii xama bu ci gën, seet tamit yaari mbir ngi nii xama bu ci gën, wala bokk yaa ngi luñ ñutu dara ngir xam ko. wala kii am na gàllankoor nga bëgg xam lu ko gàllankoor, wala kii am na tawat nga bëgg xam tawat yi lu ko sabab. kon loolu mën nga ne ñoom ñaar soriwun. kon mën nga ne listixaar wala nga ne seet ci boppam mën naa dugg ci listixaar, waaye nag dafa am jumtukaay yiñ koy jëfandikoo, xañ na moo leen di déterminer. ndax ñaare bu dee seet fi moom na xeeti seet yoo xam ne ci alxuraan la, mag ñi daanan seete ci alxuraan. am na yeneen xeeti seet yoo xam ne xañ na daganut, ndax la ngay jëfandikoo moo araam, la ngay jëfandikoo ba egg ci résultat yi moo araam, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon, la ba'sa bihi ma lam yakun fii shirkun. lépp looy jëfandikoo te bokkaale nekku ci rek loolu dagal la, waaye lépp looy jëfandikoo nag mu am bokkaale ca biir, loolu mën nga ni kon loolu daganut. kon mbooleem luy seet la da ngay xool ndax jumtukaay yi ngay jëfandikoo ndax dagan na, wala lu araam man ca, ndax danga cay wax ak mooy yàlla, wala ndax danga ko cay def ak yu mel noonu. su dul loolu rek loolu lu dagan la. kon mën nga ne seet moom xel a koy def, bët di ko gis, xel a koy déggit. waaw ndax loolu mën nga ne loolu mooy seet, maanaam xel a koy def, ya ngay jëfandikoo am xel lay doon, say bët di jàkkaarloo moom, sam xel di def, boo paree xel ma moo lay jox résultat yi. mën nga ne ci tënk loolu mooy seet. waaye bu dee listixaar moom ñaare benn alxuraan lay doon, wala ahadis, wala ñaani saxaaba yi, wala ñaani gaa yu baax yi, wala ñaan goo tëggal sa bopp sax te mu dëppook alxuraan. kon loolu mooy listixaar. waaye nag moom
xol a koy nangu, maanaam sam xol moo koy nangu dégg ko, wala sa basira mooy wala sa basira wala nga tëdd guddi nga gént ko ñëwoon la ko. man nga ne loolu mooy wutale listixaar ak seet. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ci waxtaan wu gàtt wi ci listixaar, ndax bari na lu ko nit ñi di sàkku te lu am solo la ci dunduk doomu aadama. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne maa xaaba man istaxaara wala nadima man istaxaara. waaw képp koo xam ne loo mën a dugg danga ca def listixaar, kooku da ñaare du sooy, mooy la muy dugg du ko rëccu, la muy seet lam seet ba am ci lu ko leer soog ca dugg, loolu ak rëccu du ca am. kon loolu lu wér a wér la, te kon listixaar lu am solo la, lu mat di bàyyi xel la. bokk na ci liy dimbali nit ki ba ñaare ak njuumteem du bari wala ay jafe-jafeem du bari. bokk na ci liy dimbali nit ki it ba mu xam ay gàllankooram man koo dindi wala man koo moytu. kon mbokk yi ñu ngi jégluwaat baax ci kàddu yi, lépp lu ci njuumte ñu xam ne gàttuk àlluwe la, li ci jub nag ñu xam ne ndimbalan borom bi la subhanahu wa taala. kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal ak di ko tasaare. wassalaamu aleykum.